salaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñu dikkaat di wéy ak yéen ci suñ programme pàcc biñ tudde waxtaane borom Touba bii jàll mu nekkoon suñ ñaar fukkeelu xaaj ak benn di 21e partie. tey ñu war a dugg ci ñaar fukkeelu xaaj ak ñaar di 22e partie. tey ba tey ñu koy sukkandikoo ci téereb Irwa un Nadim bu sëriñ Mohamad Lamine Diop Dagana. kon xaaj bi mujj ñu ngi tolloon ci karaama gi nga xam ne suñ boroom defal na ko sëriñ bi ci xasiida googu di rahmaanu rahimu di rabbi bi ma yashraul azhana xat fajaa bi nga xamee ne noon yi ñëwoon nañ ngir xotti suturaam ca daarul mannaan te maam Abduloo jiite woon leen ak mbaaxaan. kon ba suñ boroom teral ko kon muy xasida goo xam ne baax na lool ci lépp loo ragal ci ay noon ak yu demee noonu ak njàqare loo ne. kon xasida gi ñu firi baat yi ngir képp ku koy jàng sa xel mën a dem ci maanaay. kon xasida gi mi ngi ko tënke rahmaanu rahimu. rahmaan di turu yàlla wi nga xam ne képp koo xam ne nii da nga jariñu fii ci àdduna ak xeetu njariñ la lu mën ni doon njariñ loolu ci rahmaan mii lay jóge. kon nga xam ne yërmande jooju moom kuy yéefar wala jullit ku gëm ak ku gëmul ñëpp danañ ci jariñu. rahim nag muy turu suñ boroom bi nga xam ne yërmande ji mi indi moom ñi gëm rek ñoo koy moom bu yowmal xiyaame di àllaaxira nga xam ne képp ku fa mucc rek rahim bi moo lay muccal te ñuy mucc ëllëg mooy ñi nga xam ne gëmoon nañ. moom la sëriñ bi tënke xaside gi di rahmaanu rahim. arafu ne mu def ci bayit rabbi bima yashraxul azhana xat fajaa bi jaahi afdali man lillahi xat lajaa. mu ne sama boroom bett na ma ak loo xam ne nii dana ubbim xel, loo xam ne nii luy wuññi njàqare la, bett na ma ak moom. mi ngi ma ko defee la nag ci daraja yonent bi nga xam ne képp ku mas a wéeru jëm ci yàlla moo la gën. suñ boroom ci barkeem la ma bette xéewal goo xam ne ni day leeralum xel di wuñu njàqare. xamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuuran saatian malaa. sama cant maa ngi koy jëmale yàlla mi nga xam ne mooy buur bi nga xam ne mooy buur bu tedd bi nga xam ne kenn bokkut ak moom ci nguuram gi, ci jëmmam, kenn bokkut ak moom ciy jëfam wala meloom. sama cant maa ngi ko jëmale yàlla moomu. te yàlla moomu nag tey jii nag feesal na sama dënn, feesal na sama xol ak leer goo xam ne ni leer guy jolli la. muhammadun salawaatullahi fi abadin alayhi fi hizbihi kulli bihi kalaa. yonent bi nga xam ne moo tudd muhammad maa ngi ñaan xéwali yàlla moomu di nekk ci moom ba faw moo kuréelam bi nga xam ne ñooy ay saxaabaam di waa këram, ndax suñu boroom kat ci barkeem la wattoo sama lépp. ad'u ilahi alladi ammat mawaahibuhu li jumlatil xalqi ma yaxtaaru man baraa. maa ngi ñaan suñu boroom mi nga xam ne ay mayam matale na mboole mbindeef yi, may suñ boroom mbindeef yépp a ci am. suñ boroom mi nga xam ne moo bind mbindeef yi ay mayam matale na mbooleem mbindeef yi. ñaan googu nag maa ngi koy ñaan suñ boroom feek suñu boroom mi ngi tànn ci li mu bind. naajaytuhoo jalla awaaman wa karramani takrima haadin wa kulli min laxan bari a. suñ boroom moom toog naa ay at yoo xam damay diyaale ak moom di ko jaamu di diyaale ak moom ba ay at mu doog di ma teral yi nu koo xam ne nii kuy ginde la te sama lépp set na ci lépp lu amut njariñ. wa kulli min laxan bari a.
rahmaanu habli jamihil xalqi rahmata man yughni hani sharri man qur'anahu xaraa. yow yàlla yow sa tur wi nga xam ne mooy rahmaan nga xam ne yërmande ñëpp la matale, moo xam julli la wala yéefar wala ku mën doon, maa ngi lay ñaan ci sa tur woowu nga may mbooleem mbindeef yi sa yërmande ji nga xam ne yow mi nga xam ne képp kuy jàng sa alxuraan ji da nga dox digganteem ak lu bon, da nga dox digganteem ak aw ay. maa ngi lay ñaan nga may mbooleem mbindeef yi yërmande. xut ummatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa. maa ngi lay ñaan nga aar xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp lu ko yàqal, te maa ngi lay ñaan nga yërëm mbindeef yi yow mi nga xam ne yaa fent seen maam aadama, yaa ko bind. yaa malikal mulki yaa man jalla xan xawadin irham jamihal wara yaa haadin radaa. yow mi nga xam ne yaa moom nguur gi. mulku mooy li nga xam ne ñi ngi jàkkaarloog moom di ko gis, malakut nag mooy liñ gisut. yow mi nga xam ne yaa moom mulku, yow mi nga xam ne ëppante nga ngay fayonte kenn, maa ngi lay ñaan ci sa tur woowu di rahmaan nga yërëm mboolem mbindeef yi. yow mi nga xam ne yaay kiy gindee ki nga xam ne yaa may défendre di ma jiñal lépp lu bon, yaa haadin radaa. ma xawta maa xad nahaahul xalbu min dararin bi jaahi afdali man lillahi xad lajaa. la nga xam ne moo nekkoon ci sama xol ci ay lor lépp far nga ko, yaa ngi ko fare nag ci daraja yonante bi nga xam ne képp ku wéeru jëm ci yàlla moo la gën. kon loolu mooy xasida rabbi bi macha gi nga xam ne sëriñ bi digaloon na Muhammad ibnu Ahmad ibnu Ali al Yaqubi, ñu gën koo xam ci Muhammad Touba, mu digaloon ko mu mokkal ko. bi ñoom mbaaxaan ñëwee mu digal ko mu jàng ko ñetti yoon ca kaw, ci la waxee ne lépp jàmm dara du am. kon nag ñu ñëw ci sëriñ bi waaj gi mu doon waaj jëm ci tukki bu ñaareel bi. kon tukki bu njëkk bi mooy alxaybatul baxariya, mooy tukki bi géej gi. gii nag moom la ñuy wax alxaybatu albarriya, mooy tukki bi jéeri ji. sëriñ bi mi ngi wax ci wàllu googu ne man zanna sayri ribba aami ak sashi misla masiri rësa aami jay sashi sabata kawnuhu jahulan gumra bal huwa tatyibul ali lil umra lam yaku sayru ak sashin siwa jaza man li yaxaada baadu waadan an jaza. mu ne képp ku jortu tukki bi ma tukki woon 1311 dëppoog 1895 muy tukki Gabon ba, képp ku jortu ne tukki Gabon ba mook tukki bi ma def ci atum 1313, kon 1313 mooy tukki Gabon ba, ak sachi di 1321 mooy tukki gànnaar. kon képp koo xam ne ni jort nga ne tukki bi ma tukki gànnaar ci 1321 mook tukki ba ma defoon 1313 di 1895 jëm Gabon ñoo yam, nee na kooku ku ko jort kooku ku réer a ngoog ab dofa ngoog. bokkuñ de, ndax tukki gànnaar bii suñ boroom ci la teel sama dund, ndax tukkib gànnaar bi du ludul ak fay. tukkib Gabon moom suñ boroom dama ci doon nattu, waaye tukkib gànnaar yi suñ boroom dama ci doon fay, di ma ca teewalal la nga xam ne digoon na ma ko. kon tukkib jay sachin ba mooy Gabon di 1895, ak sachin mooy bi muy jëm gànnaar. kon bisub gaaw fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmm ci atum ak sachin di 1321 ci gàddaay gi, dëppoog 15 juin 1903 ci la sëriñ bi génn ci këram googu di daarul mannaan fa ko mbaaxaan fekkoon.
fa la génne foofu nag ginnaaw ay leetar yu bari ak ndaw yoo xam ne ni tubaab yi yónnee woon nañ ko ci moom ngir mu ñëw wuyu si leen Ndar nag ca bisub gaaw boobu nag fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru gàmm bi mu jullee tisbaar ba pare nag ca la génne këram jubali Ndar mu daal di jaar Ngaabu fanaan fa. Ngaabu nag ab dëkk la boo xam ne nii mi ngi dend ak Mbàkke Bawol mi ngi ànd ak booba nag ki nga xam ne mooy commandant armée bi te booba mooy Fara Biram Lo ñu gën koo xam ci maam Abdulo waxoon nañ Biram kon mi ngi ànd ak commandant armée bi di maam Abdulo ma nga xam ne moo ko jël si woon mu xëy jëm njaareem jóge fa dem Tul ñu gën koo xam ci Tuubaa Tul moom it mi ngi ci Bawol mu jóge fa jaar Tiwaawoon tamit mi ngi ci Kajoor jamono ji mi ngi bokk ci région Thiès fa la Zawiya Alaaji Malik Si nekk foofa ca Tiwaawoon nag foofu la jële saxaar jëm Ndar ginnaaw ba mu jël bato jëm Dagana tamit ci Waalo la bokk jamono ji mi ngi bokk ci région Saint-Louis kon ginnaaw ba nag mu jóge Dagana jël lewu dex gi ginnaaw lu tolloog 2 fukki fan ak nangam ci weeru gàmmu gi booba mi ngi ànd ak ki nga xam ne mooy Ibnu Dadda nga xam ne Cheikh Sidé moo leen boole woon ak moom xëy na li tax loolu mooy Cheikh Sidé xam ne dafa waxoon tubaab yi ne leen sëriñ bii di sëriñ Touba ragaluñ ci moom lu ñaaw wala lu bon ñu ne ko ndax mën nga ko garanté mu ne leen garanté naa ko ñu ne ko kon boole nañ kook yow mu d'accord xëy na kon looloo taxoon Ibnu Dadda moom ànd ak sëriñ bi ngir ginnaaw moo ko garanté woon waaye fekk lépp sëriñ bi moom du xëccoo dara xëccoo gi daal fenn rek lay feeñe mooy buy xaar ndigalu suñ borom ak ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ku ko gis xamoo da ngay jàpp ne day xëccoo te mos sa xëccoo mu ànd ak mbooloo mi ba àgg ci Cheikh Sidiya ci lenn ci ay dalwaayam booba sax Cheikh Sidiya fekkuñ ko fi mu dëkk dëgg-dëgg waaye ci baneen gàdd ci yeneen wàccuwaay ci waa Banu Daymaan fa lañ ko fekk Banu Daymaan nag ab giir la bu nekk gànnaar boo xam ne ñu siiwoon ci xam-xam lañ ak diine ak xel mu ñëw fa lañ ko fekk booba na Cheikh Sidé dafa nekkoon ngir lu xewoon diggante aw nitam ak lenn ca giir yooyee sëriñ bi daal di wàcc foofu nekk fa ak ñoom Cheikh Sidé nag màng na foofu ay yoon jóge fii dem fële ay yoon waaye sëriñ bi daa ànd ak ñoom tamit lu mat weer ba 2 weer duñ sax fenn daanaka fu ñu toog 2 fan 3 fan tuxu fa jëm faneen fu ñu toog 2 fan 3 fan tuxu fa dem faneen sëriñ bi tamit daa ànd ak ñoom
te fekk sëriñ bi moom loolu wuute naag aaday Sénégal gi mu jóge loolu nag tàmbali koo lor moo ñi mu àndal. te tamit ñi nga xam ne ñooy ñi ànd ak sëriñ bi ñi ko gëm fu ne lañ doon bàyyi ko di ko fekk te fekk barab yooyu booba gànnaar sori na, sàcc yeeg àddu kalpe yi bari nañ, ñi ko daa ñëwal sàcc yi lor nañ leen ay yooni yoon. ci booba nag ci la sëriñ bi sàkku tàqali ko Cheikh Sidi ak waa këram. ñoom it ñu bañ, lépp li tax ñu bañ nag mooy ngir xir bëgg ànd ak moom, ndax sëriñ bi ko ànd ak moom doo ko mën a muñ. ak ngir tamit illa jooju ñu waxoon, ndax gouvernement français bi moo ko dénkoon Cheikh Sidi ba mu garanti leen ko. waaw sëriñ bi dafa sàkko tàqali kook ñoom nag ñoom it ñu bañ, waaye sëriñ bi daal di insister rek ñu xam ne sëriñ bi moom ku ñàkkee caaxaan la, li mu wax ñor na ko. te xam nañ ne moom du sàkkul lenn ngir bànneexu bakkanam, ndax ñoom xamoon nañ sëriñ bi. ñu daal di dëppook moom daal di koy dogal ngànt. sëriñ bi sax kaf na ak ñoom foofu indi fa wenn bayit wu yàgg boo xam ne ci baytu waafir lañ ko woyoon: walaw nu'tal xiyaara la maftaraqna walakin la xiyaara maa zamani. bu doonoon am nañ choix de ñooy tànnal suñ bopp duñ tàqali ko, waaye nag jamono moo tëdd noonu. sëriñ bi daal di cay kaf sax ne leen laa xiyaara maa al xashish, moom kay da ngeen naan amuñ choix ak mbopp mi, mooy ñax mi. ginnaaw yéen seenug jur ngeen yor, fu ñax am rek ngeen di dem, kon kay da ngeen naan ñun amuñ choix ak ñax mi. xaw a kaf ak ñoom noonu. loolu nag neex ci ñoom lool, ñu daal di koy bàyyi tàggoo. nga xam ne weeru koor woowu ci at moomee sëriñ bi Sarsara la ko woore. Sarsara googu la ko woore. Sarsara nag bërëb buñ xam la, ñu ngi nekk diggante yoon wi nga xam ne moo lëkkale diggante Nouakchott ak Boutilimit ci lu tolloog 30 kilomètres. Sarsara googu la woore weeru koor woowu. Sarsara googu nag ñu bari fekk nañ ko fa, ñu bari jële nañ fa moom rawatina waa Bani Daymaan googu ak seeni kilifa, waa Bayda Abdullah di ay kilifa yu mag ci waa Bani Daymaan ak seeni mbokk. loolu tax sëñ bi sax mi ngi junj loolu ci genn ci xasidaam naan: xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duuna suxtin hinda Sarsara. ma ne sama cant maa ngi ko jëmale ci yàlla mi nga xam ne ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama lépp daa mujj di ngërëm. su àndut ak mer, sama lépp da ko mujj gërëm ba ma nekk Sarsara, sama lépp la gërëm ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. lahu fanaa'i wa ridwaani bila saxatin musqaada li min bani daymaana ansaara. suñ boroom moom na maa ngi koy tagg di ko gërëm goo xam ne du ànd ak mer mukk. lu tax ma koy tagg? ndax dama wommatal ci giirug bani daymaan googu ay ansaar, mu nuroog ansaar yi nga xam ne ñoo àndoon ak yonent sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee Madina. ndax banu daymaan giir gu amoon xam-xam lañ, koo xam ne nii gu maandu woon, koo xam neexuñu woon a yilif, waaye ñoom ñëpp dañoo maase ñu wommatu ci sëñ bi ba mu nekkee Sarsara. mu ne suñ boroom nag loolu laa koy tagge di ko sant di ko gërëme. mu ne lillahi kulli la daa abaari makrumatin min xartaxal na wa fiha jëmma manzara. mu ne sama boroom moom sama lépp, moom laa jubale sama lépp, rawatina ba ma nekkee ca teen yooyee. foofa ay teen dafa nekkoon yoo xam jeexit yi ba tey maa nga fa. mu ne foofu nag lañ jóge, waaye nag foofu bañ fa nekkee ñama fa ñëw ziyaare ma bari nañ lool, kenn mën da xam seenu lim.
sëriñ bi daa cay teg ne inna alladina ila sarsaara qad qasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara mu ne ñi nga xam ne ñëwoon nañ fekk ma sarsaara ziyaar si ma suñ boroom dana leen ca defal ñu tàqali kook ay bàkkaar adduna ak àllaaxira kon sëriñ bi xasida gi sarsaara la ko waxe sarsaara tamit ci la dajeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran yaqazatan laa manaaman ci lu dul ay nelaw fa la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam joxe wérdu boppam di al wérdul maxuus min allahi bi waasiti rasulihi fa la ko joxe ca sarsaara wérdu ba danañ ci ñëw ci kanam li jiitu li sax bu ngeen fàttali ko waxoon nañ ne bi mu nekkee ci géej gi jibril ñëwaloon na ko di as-sayyidul amin génn ci xolam nangu ci moom lépp loo xam ne ni jëloon na ko ci nit ñi ba di seetu dara ci ginnaaw bi nag ci la ko jox wérdu xaadiriya jox ko tarixal xaadiriya ci la wax ne ci la daje yonent sallallahu alayhi wasallam ci géej gi nga xam jibril nag ci la ko ñëwaale tamit delloo ko lépp lim jëloon ci moom jox ko yonent sallallahu alayhi wasallam yonent bi delloo ko sëñ moom Lamine Diop Dagana nee na bis teew naa kenn ci naari gànnaar yi laaj sëñ bi ne ko as-sayyidul amin moomu ñëwaloon ko ci géej gi mooy kan ndax jibril la wala yonent bi mu ne ko jibril la naar gànnaar bi ne ko ndax jibril def na ko gis ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëriñ bi daal di koy tontu ñaari bayit yi nga xam ne Cheikh Ahmadul Badawi ibnu Muhammad ibnu Abi Ahmad al Majlisi ash-Shanqiti moo ko wayoon ca téeram ba ñu wax al Ghazawat sëriñ bi loo ñaari bayit yooyu la ko tontu ci Bahru Rajaz bayit de mooy waxiila inna jibrila yaxduru man maata muminan wa xawmun ankaru maji'ahu baxda rasulillahi wal xaq an laysa lahu tanaahi mu ne nee nañ jibril de dana teewal koo xam ne ni ku gëm la kuy faatu jibril dana ñëw am na nit ñoo xam ne danañ ko weddi danañ weddi ne jibril dana ñëw ginnaaw yonente bi waaye lii dëgg daal mooy jibril du fi jóg ba tey mi ngi ñëw loolu la ñaari bayit yooyu la ko sëñ bi tontu ñaari bayit yi nag ki ko way moo tudd Cheikh Ahmadul Badawi ibnu Muhammad ibnu Abi Ahmad al Majlisi ash-Shanqiti moom mi ngi faatu 1209 ci gàddaay gi dëppoog 1793 ku bari woon xam-xam la ku xamoon wàllu askan la ku bari woon xam-xam lool te géeju ci siira histoire yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënoon a way lool bokk na ci yi gën a siiw ci ay taalifam amudu nasab fi ansaabil arab ak bii sëriñ bi jële ñaari way yi muy nazmu ghazawati nabi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne 400 bayit la ak juróom benn fukk ak benn di 461 bayit benn jarbaatam sharaana ko mu tudd ash-Shaykhu Ammad ibnu Allamin ci téere bu mu tudd Rawdun Nuhaat ala sharhi nazmil ghazawat ash-Shaykh Muhammad Hasan al-Mashad tamit sharaana nazmu ghazawat nabi bi ci téere bu mu tudd Inaaratu Duja fi maghazi xayril wara ñaari shara yëpp nag am na mool nañ ko kon sëriñ bi loolu la tontu ñaari bayit yooyu nekk ci nazmu ghazawat moom la tontu naaru gànnaar boobu bi mu ko waxee loolu ba pare nag dane ko wax yu mel nii nag dafa am ñuñ ko war a wax ñoo xam ne ni am nañu mos te xam nañ ko
waaye bu dee nit yi njorondaay yi rek moom dañ cee war a noppi ngir ñu bañ a loru. sëñ Maam Lamine Diop Dagana ne lii daal niñ la koy misaale mooy koo xam ne nii dañ koo jox ndigal ci mu taal ab sébbu. séb bi nag li tax mu taal ko dafa am lu ko tax a taal. bi mu ko taalee lëppaa lëpp yi gunóor yi ñëw daal ci dugg dee boobaa kenn du ko yedd. niki noonu tamit képp koo xam dañ koo jox ndigal ci nit yàlla yi ne ko waxal ba mu wax ku ca dee tamit wala nga loru ja moom yoonam nekku ñu ndax dañ ko jox ndigal. loolu sëñ Maam Lamine Diop Dagana ne wàlli yu gis gi ñu gis malaayka yi mbir la moo xam ne ni kenn waru ko weddi, ndax dama toxale ci mbindum sëriñ fàllu moom sëñ Maam Lamine Diop Dagana mooy wax dama toxale ci mbindum sëriñ fàllu te sëriñ fàllu mbind mooma mi ngi ko toxale ci Ibriz kitaabu Ibriz li nga xam ne Abdul Aziz Dabbaq moo ko def. boo demee ca téere ba ca page 217 da nga ca fekk lii sëñ fàllu bind. muy ku yàlla ubbi moo xam ab yonente nga wala wàlliyu nga mënta ñàkk nga jàkkaarloog malaayka yi ci seeni jëmm ñuy wax ak yow ngay wax ak ñoom. képp koo xam ne nii nee nga wàlliyu du jàkkaarloog malaaka du wax ak moom loolu day wat ne yow mii kenn ubbeegu la ne ko maftuh alayhi. sëñ Maam Lamine Diop Dagana nee na gis naa ci mbind moo xam sëñ Fàllu moo ko bind jële ko ci téere Ibriz bi Abdul Aziz Dabbaax mu mag ma def lii la ca wax. sëñ Maam Lamine Diop Dagana ne ginnaaw Jibril képp ku faatu di aji gëm dana la teewal booy sukuraat. te xam nañ ne képp koo xam yàlla da koo ubbi dana gis malaayka yi di wax ak ñoom. te xam nañ ne yàlla buy yekkeewal buy ilham wali yi benn ci malaaka la koy jaare wala mu bañ koo jaare ci malaaka. te xam nañ Jibril waxyu bi suñu boroom di waxyu moom la ko dénk. kon wërta nekk lu jomb suñ boroom jaarale ci moom ilham gi mi ilham lenn ci ay waliyam. ilham mooy xam-xam bi nga xam ne suñ boroom da koy jox waliyu. xam-xam bi nga xam ne nag da koy jox ab yonent mooy waxyu. kon ginnaaw Jibril moom la suñ boroom dénk waxyu te xam nañ ne waliyu yi nga xam ne suñ boroom da leen a ubbi dañuy gis malaayka yi di wax ak ñoom. te ilham gi leen suñ boroom di ilham ci malaaka lay jaare wala mu bañ a jaare ci malaaka. kon nag doonut lu jomb suñ boroom jaarale ilham bi mu ilham wali yooyu jaare ko ci Jibril. waaye nag wali yu kaamil yi moo tax ñuy wax awliyaal kummal yi ndax ñoom ñooy dondu yonente yi. te buñ xoolee sax sëñ Maam Lamine Diop Dagana mooy wax mu ne suñ boroom gis nañ ne Sayyidna Jibril dimbale woon na saxaaba boobu di Xasaan ci teewaayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jibril dimbale woon na ko mu nekk mu'jiza bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di karaamab Xasaan moomu di waliyoom. gis nañ ne Jibril teewaloon na ko dimbale ko wax ko li mu war a wax mu nekk mu'jiza bi yonent bi di karaamab Xasaan moomu di saxaaba di waliyu. mu'jiza mooy xar baax boo xam ne ni loo xam ne kenn deewee foo ko gis ñu ne foo ko gis loo xam ab yonente ci lay feeñ ngir wane ne ab yonente la. bu dee karaama nag ci waliyu lay feeñ. kon mu ne ginnaaw Jibril teewal na Xasaan saxaaba yi boobu dimbale ko muy karaama ci moom kon nag wax dëgg yàlla lu war a mën a nekk la mu dimbale xadimu rasul gi di sëriñ bi
ba tey mu nekk muhjiza bi yonante bi boo xam ne dafa yéex a ñëw di karaamub sëriñ bii nga xam ne ab wàlliyoom la moom it yéex a ñëw ndax kee di Hassan Saabit moom ak sëriñ bii di Xadimu Rasul ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ci service bi ñu doon liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wasallam kon nag ginnaaw kee Jibril ñëwaloon na ko kon war naa mën a ñëwal kii di sëriñ bi loolu moom lu xel mën a nangu la kon sëriñ bi werd bi mu njëkk a jël mooy atarixatul xaadiriya ginnaaw bi mu jël atarixatu chaziliya ginnaaw bi mu jël atarixatu tijaaniya bu dee werdu xaadir nag jëfandikoo na ko ab diir bu yàgg képp ku mas a jot na mu xaddam nga rek daana sàkku ndigal ci yow nga joxaat ko ko ba jël na ko ci ñu bari mu xaddam nag mooy koo xam ne nii jox nañ la ijaaza ci nga mën a joxe werd sako kooku mooy mu xaddam nee na sëriñ bi mu ko jëlee ci ñu bari nag ci la dem ba am yaqiin ne ñi mu ko jële woon ci ñoom ñépp lam bëgg dëgg mënuñ ko koo may nee na nag ci laa sàkku ci yàlla mu may ma ci werd wi loo xam ne nii duma ci amati benn déng-déng ci la ma yóbbu ca géej ga man dongu Jibril fekk ma fa lépp li ma jële woon ci nit ñi ci xeeti xam-xam ak werd mu dindi ko ci man ba mu set wicc ba dara desut ak man ci la jël xaadir ya jox ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu joxal ma ko boppam kon lii rek ak yeneen mbind yi mbind day tegte la ne moom sëriñ bi daje na ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam daje Jibril yaqazatan laa mën a man te jubluwu ci woote ak yonant te du waxyu waaye lii jagle gu suñ borom gum ko jagleel rek la te loolu sëriñ bi junj na ci ay junj yoo xam ne ni ma ngi ciy tudd ñetti sëriñ yu màgg yooyu di Cheikh Abdou Khadir Jilaani yi nga xam ne moo yoroon werdu xaadiri ak Cheikh Hasan Achazali mi nga xam ne moo yoroon werdu Chazali ak Cheikh Ahmad Tidiane Sharif mi nga xam moo yoroon werdu xaadiri sëriñ bi am na xasida goo xam ma ngi leen cay junj di wane ne da leen a doon ñoom ñépp sëriñ bi tamit ma ngay wax ca xasida googu tamit ne tudd na ca Seydina Anas di sahaaba bu jegoon ne sallallahu alayhi wasallam nekkoon ci bokkoon ci xaadimam yi ak Seydina Hassan ak dond gum leen dond ñoom ñaar kon xasida googu tamit danañ ca ñëw am na benn téere boo xam ne ni Suyuti yi moo ko def mi ngi ko tuddee tanwiirul xalak fi imkaani ru'yati nabi wal malak maanaam di wane ne mënees naa gis yonente bi mënees naa gis malaayka yi loolu moom boo fa demee lépp lu la lëntoon dana feeñ kon ñu yemandi foofu bu ñëwaatee àggale li jëm ci mbirum werd mi ak mbirum gis yonente beeg gis malaayka yi ak li ci sëñ Bachiru andeeg ak li ci nafaxatul miski andi kon ki leen ko doon defal di seen mbokk Baye Dame Mbaye doomi sëriñ Xaadim Mbaye Touba Longoor di ñaan képp ku ko diglu ba jariñu ci te tasaare ko nga ñaan ñu ci faju aajo ak ngërëmul sëriñ Touba mi tax ñu koy def jërë ngeen jëf